asalaamaaleykum mbokk internet ñi nga xamante ni siiwul li nga xamante mooy Mak TV Sénégal ñu ngi ñëw fi nga xamante ne tey ñi liggéey si géej gi muy maanaam moo ñu ñëw ci waxtaan ak ñoom leen moo leen naqari ba indi tamit tey li nga xamante mooy grève bi nga xamante ne grève nañ ko maa ngi taxaw kenn si ñoom papa maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi. Alpha Ndiaye laa tudd. Alpha Ndiaye maa ngi dëkk fii si Yaraax. nekk acteur en même temps. pêcheur la waaw. Alpha Ndiaye tey lan moo waral tey li nga xamante ne tey mooy li metti tey mool yi ba ñu tey ñu grève. waaw xam nga état wu Macky Sall. booloo. mooy doole. te Macky Sall dafa mel ni dafay xeex mool yi. au lieu ñu naan daf leen dimbalewuñu Macky Sall day fekk ku yor jalam. mu romb ko dem fekk baadoola kuy korkori mu nangu la mu yor dem di ko jalal nit mu loolu mooy nguur Macky Sall ñun dimbalewuñu coow li muy bari ñun suñu géej gi jaay nañ ko ba mu jeex tàkk te Macky Sall moom dafa mel ni mool yaag mareyeur yi ñoom ñooy ay noonam parce que li tax mooy dafa ne woon day subventionné machine yi subvention boo xam ne da nga war a génne 5000 moteurs nga génne 100 moteurs est-ce que loolu mooy subvention ñun fii ngay gis fii Yaraax ba ni mu toll li fi nekk si ay gaal mat nañu junniy gaal boo doon wàññee ñi fi subventionné matuñu 10 personnes wala buñ ko matee coolay yem ba fii may wax ak yow keneen déggaatu ko kenn waxaatu ko en même temps ñu bëgg a gis machine mënuñoo gis machine fi mu nekk nii ngay gis ni CFAO 2012 machine yi mu ngi doon jar 2,4 millions fii may wax ak yow CFAO nee na état bi fayu ko subvention yi 800,000 la yokkaat ci machine yi mu ngi jar 3,8 millions xoolal fi mu jóge 2012 ak léegi loolu lan la géej gaa ngi nii jaay nañ géej gi yëpp amatuñu lu ñu ñoo ngi nii toog xool suñu machine yi ma première choix yi mu doon machine yi mu doon indi fii naan nangam da ngay jënd machine 3,4 millions machine bi daw 15 jours faat léegi nga commencé à zéro ñun li ñuy dundee yàllaa ko xam yàlla moo ñu mën a taxaw mais Macky Sall ñun daf ñoo war bañ jeex tàkk amul benn mool boo xam ne fii may wax ak yow ñi ngay gis ni ñoom li ñuy bëgg mooy ñun ñu xeex suñu biir te loolu du am duñu mas a am loolu ndax ñun ñoo ngi nii mbaalu caas moo gën a bon day yàq géej ñii ngay gis nii dëkkuñu fi mais ñun ay doomu aadama lañ duñu xeex suñu biir da ngay boole li la neex ak li la naqari nga muñ ko ñii fi ñëw dëkkuñu fi Fass booy lañ jóge ay lompal nag Ndar ñun fii lañ dëkk mais du ñu ñëw fii tey mbaal yi ñu yor dañ ko interdit fi ne bu ñu tëmboon léegi dañ leen fekk ñu traversé seen mbaal yëpp doo am foom liggéey dégg nga léegi nag ñun dañuy toog rek di xool ba lu yàlla indi mais nguuru Macky Sall amuluñu benn njariñ amuluñu ko dimbalewuñ ñu fenn état baa ngi ni ministre de la pêche da ngay dem foofu di wax ak moom sax mun naa la nang te li gën a garaaw mooy dañuy seppi ay nit di leen wax ay selpaya selpaya yi moom lañu teg selpaya yi liggéeyuñu tous xamuñu leen dégguñu parce que ku ci ne sa intérêt ngay daw dégg nga per jom yi leen topp di leen jox ñun lekkuñu per jom faalewuñu per jom ñun lii lañ yaakaar suñu doole lañ yaakaar ñu nit dégg nga am yàlla buur yàgg yàllaay buur tey Macky Sall mi yàgg dina fi jóge dégg nga contre ñu ko mais lii ñu système bi ñuy liggéey moo baaxul nit da ngay ñëw ci acteurs yi waaye jël ay nit naa leen waaye ñooy selpaya nangam te yow koo xam ne mu xamul fu géej xamu si dara dañuy sonal nit ñi nañu ñëw si suuf wax ak base bi dégg nga looloy dëgg lii ñuy def nii amul benn sens nit ñi dañuy ñaan yàlla réew mi naat dem ca kanam waaye réew mi day gën a dellu ginnaaw lu la waaye parce que li tax foo lañu favoriser yow dañ lay fekk sa ngay liggéey ñu de la néewal doole foo doxul loolu réew de foo doxul loolu réew liggéey mooy diggéeyal réew fii may wax ak yow nii Serigne Mbacke Ndiaye mii nekk ci rajo yi di bëgg a rey nit ñu fii ak télé yi di bëgg a rey nit ñi ak wax yu du jeex doomam mu ngi indi fi benn bateau boo xamante ni 500 tonnes lay mbaal par jour 500 tonnes laa la mu ngi koy indi fii te dañu yaakaar ne nit ñi ay dof lañ ñun jànguñu waaye xam nañ ne luy xew bateau bi gis nga xamal la lañ ci def contrat bi dañ ko yóbbu Gambie ñu ne foo la jëlee licence ñun géeju Sénégal dama ne 750 kilomètres yi nga am ci réewu Sénégal fu si ne dañ ciy teg suñu tànk xam nañ li xew Guinée Gambie 44 kilomètres la am côte waaw 44 kilomètres la am côte dégg nga li ma la wax bateau buy mbaal tonnage bu mel noonu du dem Guinée du dem Gambie nañ nit ñi dofuñu kii armateur la moom doomu Serigne Mbacke Ndiaye boobu bateau bi ay Gambien lañ ci yàpp dégg nga li ma la wax fii lay débarqué benn kal bu ne day yebbi 100 ak si auto mareyeur yi
tey c'est que mareyeur yi ñoo grève sax boole si gaal ne benn gaal bu mu dem géej parce que boo demee géej jàpp jën doo jaay am na gaagu tëmoon léegi jàpp gis si saw mais jaayee ko mais ñun moom li ñu gën a naqari mooy que suñ tëmbee di dem géej fele caa si tëmb soo xësee ba daw 3 kilomètres dootoo am foo jàll dañ lay baare fépp doo jaar biir géej doo jaar tefes dafay mujjee wàññee ko yàq sa essence soo dalee seen kaw sa machine yàqu essence yi fii am na gaal yoo xam te ne bañ gëjee yëpp jën ak léegi mën na 5 mois dafa métti yenn gaal da nga leen di sax yërëm da ngay taaba loo am ñëw saa wala dal si fele sa machine panne looy mën a def saa Yoff daal ngay mën a dem yàlla dimbali la ñu ne am na jën nga dem doo fa fekk jën wi kaaye lu ko weesu fele ñoo fi bari essence yi Yaraax ak Caaroy kese ko dese fele caasi ñoo fi ñëw ñu fi dëkkul nag ñoo ngi sonal ñooñu gën a sonal dañuy jàpp jën yi dagg seen mbaal bàyyi si géej ñoom ñooy am xaalis doomu dëkk bi duñu am dara essence yi am na gaal am te ne buñ gëjee yëpp jën ay 6 mois 7 mois man fan yee laa jàppoon jën gën naa jàppaat jën ba léegi yàgg na sama machine ngi am problème si fele lay dal doo si mën dara loolu moo ngi sonal essence yi fele yi gaal ndaw yëpp dañ leen sonal gaal yi dégg si ko yëpp dañuy mujjee toog sax doo xamante nooy def ndax fele yi waaw loolu mooy suñu problème ñun. mais est-ce que jarul tamit yéen ñi nga xamante ne yéen liggéey si géej gi ngeen def benn réunion ngeen waxtaan seen biir. mais waaw da ngay def réunion mais ñi dañuy ànd ñii duñu ànd daaw jéeg dafa nañ fi grève ñu dem place di taal affaire yooyu noonu man ñu nil ma fi convocation te dew ma woon sax loolu tax man yooyu bëgguma si dem sama papa dama koy tere sax instant ñu looloo ñu sonal mais ñu ngi waxtaan daal suñu biir ñu ngi xool ba xam ni ñuy def ba ñu wàññeeku wala sax au moins lëndëm bu jotee bu weer wi eggee 9h ñu toog bàyyi ñun ñu fanaani mais ñoom xamuñu lëndëm xamuñu leer dañuy dem tout le temps parce que ñun xam nga lëndëm moo ñu arrangé waaw léegi ñoom leeral leen arrangé mais ñoom dañuy dem leer gi ñëwaat dem lëndëm gi instant yi looloo ñu sonal instant yi lëndëm gi weer wi normalement egg na minuit mais bu 3h jotee boo leen xoolee bu ñuy tëmb mën nañ ëpp na plus de 200 gaal ñëppay dëmb doo am foo jaar looloo ñu sonal instant yi waaw mais bu ñu mënoon may ba 9h jotee ñoom ñu aju weer bu eggee 9h ñu aju bàyyi ñun ñu dem mais duñ ko def ñoom dañuy dem ba muy jeex boole ñaar yëpp di dem ba doo am foo jaar boo jaaree ni doo dem boo jaaree ni doo dem Yoff rek nga mën a dem mucc mais boor tànk bi doo mucc li tax ñu grève parce que dañ doon fay tonne 4000 francs gouvernement bi na ko 20 000 francs léegi yow oto buy yëpp 20 tonnes nga koy fay 20 000 francs kon njëgu jën wa dee na jën day gën a lamb gouvernement bi nag ñun mareyeur yëpp ak mool ñoo war a toog bàyyi géej gi ak moom ba xam moom dina indi jënu nit ñi lekk wala du ñu lekk parce que gouvernement bi jàppalul mool day damat mool te beneen bi si des ministre bi ñuy jox baaxul kooku moom tey jii am na accident yi am si géej parce que ministre bi xamul dara waaye bu doon Aminata Mbengue Ndiaye yàllaay dogal deede waaye bu doon Aminata Mbengue Ndiaye ñooñu yàlla def mën na def ñu feeñ parce que moom am na Pastef boobu ñun nag ñun ñii nga xam ne dañ nekk ak mareyeur yi di liggéey ñun jàppale wuñu mareyeur jàppale wuñu mool lépp lu mu am moo koy jëndal boppam machine yi mu wax nii suñu licence lañ koy jëndee te machine yi benn baaxu si discours Macky Sall sax def si mool waxu sax mool waaw kon nag Macky Sall moom man damaa xamul ñun ay noonam lañ wala ñun ay wujjam lañ man daal loolu affaire boobu jaaxal na ma quoi. waaw mais est-ce que tamit dafa jar ngeen wàcc si mbedd yi mars wala. waaw parce que ñun daaw defoon nañ ko parce que ñun Yaraax ñun luy boole askan wi rek liggéey bi dem rek ñun dañ siy bokk waaye duñ demee suñu intérêt bopp ñoom mareyeur yi ñun ak ñoom bu ñu fekkee ni nag lu ñuy def ñetti fan fajul ñun dinañ wàcc si mbedd mi yëngal lépp niñ ko daan yëngalee parce que ministre bi moom amul lu ñu benn njëriñ parce que tey jii Ndar am na gaal yu fa réer ba léegi ñoon dañoo deewaat parce que moom noonu rek lay def moom nag buñ sañoon sax moom mu taxawee ne la ministre bi parce que moom vraiment jiguñu quoi waaw. kon ba léegi ngeen gis liggéey ministre bi kon avancé wul benn yoon si li nga xamante mooy mbirum géej gi. non avancé wul parce que lu suñu bàyyi woon ba léegi moom rek la ñuy continuer amul benn man-man tey jii dañoo leb ay banque boo gis sax pour mu wóolu la sax da ngay dem ba ne géej laay liggéey sax pour mu wóolu la jox la sax financé la doo ko am parce que danaan géej gi léegi koo liggéey koo lebal du la fay looloo tax problème bi dafa bari da ngay gis ka nga xam ne sax day jaay këram dugalaat si matériel bi taxawaat gaal gu jóg 250 000 am na ñuy sot sax 400 000 francs kon nag dimbaliwuñu dara machine mu ngi jar 3 millions 680 000 presque 4 millions. dañ koy yokkaat kon. da koy yokkaat fu mu toll nii yokkaat na si teg na si presque 1 million waat parce que bu njëkk ba 3 millions 150 000 la doon jar léegi mu ngi si 4 millions yu manqué tuuti kon nag Macky Sall ban dimbal la ñu amal amul ñu njëriñ man daal lu may jooy mooy ni mool gi moom amul kenn ku leen jàppale amuñu ndey amuñu bàyyi mag ñi nag daa ñoon doon jamono Abdou Diouf Alassane Dialy Ndiaye mag yi di wax dëgg yàlla daal nañ
seen gaal yàqu sax moom mu dox si ba loolu am waa à part loolu amatuñ ko waaw. mais est-ce que tamit jarul ngeen def benn réunion seen biir yéen mool yi ngeen woo yéen ñëpp ngeen toog waxtaan. waaw parce que ñu ngi koy def waa xam nga nit ñi tey jii ñun Yaraax daaw yëngaloon nañu waa Thiaré yëngal am na ña nga xam ne yëngaluñu waa loolu yëpp ñu ngi koy réunion suñu biir pour boole ñun ñëpp nekk benn mën a génn mën a kaas waaw loolu daal lañ bëggoon daal beneen bi si des nag kii nu mu tuddati kii sëñ Mbacke Ndiaye moom ndekete yooyu yëpp lu muy raam yëpp ndekete raam bu muy raam yëpp moom ndekete soxla doomam ak soxla moom rek la bëgg waaw man dama bëgg a waaru yow nga yore ay milliards baa doole bi yore téeméer nga ne ko da ngay torox far foos moom bu fekkee ni moom si boppam dañu bëgg ñu torox moom nañ ko bàyyi géej gi parce que moom liggéey la moom lu mu xam politique mu ngi ko defee licence bi Gambie jël ay waa nitu Gambie boto bi bu yébee ñun gaal Yaraax yëpp bu ñu mbaale benn kal bi lay kii day yébi léegi tëmbul léegi lu mat 100 frigo mën na ko yeb demaat léegi ah kon moom lu mu doon xeex naan Macky Sall laa ko yor kon kay wàllam la doon xàll ak doomam léegi nag ñun ñoom jël nañ jéeri ji bëgg a jël géej gi na ñëw jël ko ñun ñu torox loolu daal lañ amoon la nga xam ne moom vraiment foofu moom amit moom nañu si dimbali daal waaw metti nañu trop moom bu ñu sañoon moom wax dëgg yàlla ñu comme que dimbaliwuñ nañ ñu bàyyi suñu géej ñu liggéey waaw ñun gouvernement bi barki Rasul Ablaye Wade sax leen tane waaw dara diggaate dem yoonam dara Macky Sall lu doy ni man lu ma njëkk a jaaxal sama doom damay toog mu ne ma papa yéen xanaa bokk leen si dëkk bi ma ne ko li tax nga wax loolu mu ne ma man dama gis discours Macky Sall 31 décembre day wax sàmmkat yi ak baykat yi waaye yéen du leen wax ma ne ko sama doom bay de ab temps la ñun nag boo xoolee gaal gu nekk ñu ngi yóbbu 60 ñii 80 ñii 100 chaque jour jigéen ñi ñëw jënd di dem ñun amuñu sax arrêt wante Macky Sall moom faale wuñu du discours bi sotti du si mool yi kon nag moom Macky Sall si boppam moom nag ñu jóge pale ñëw mbaali bopp askanam pour mu mën a am jën waaw jërëjëf merci beaucoup ok ñu ngi lay jaajëf baax waaw grève bi nag li ko waral bari na de tey dañ ñu marié mais mool yi si boppam su fekkoon yàlla dogaloon na ñu xam seen bopp ñoo war a gën a jug si seen bopp ñoom parce que ñun wax dëgg yàlla mosuñu sentir ay njiit yoo xam ne ñoo ngi ñuy jàppale dañ ñoo bàyyi ñu wéet ak di ñuy teg lu leen neex loolu lañ fi nekkee mais mool yi war nañu am fulla bu ñuy falati doomu aadama ñu xool kan mooy liggéey réew mi ñu fal ko tànn doomu réew mi Sénégal nag appétit bu bon la ñu amee mooy mag ñi fi nekk dañuy politique kese mais liggéey ñu pour Sénégal développé dem yoonam ñun loolu lañ gis ñun nag secteur bi ñu bokk ci mool yi ñun secteur bi ñu bokk mi wàllu pes wax dëgg yàlla gisuñu benn yoon njiit boo xam ne amal nañu njariñ su fekkee sañ naa ko wax benn njiit bu am njëriñ laa fa mës a gis muy Alioune Dar muy défendre mool yi te défendre bi muy défendre mool yi mooy géej gi bañ a yàqu te à part moom ñi fi nekk dañuy politique man loolu laa gis yàqu-yàqu yi nag bari na boo ko dee xool moteur yi dañuy wax dañ ko suspensionné ñaata 1 million waaw 1 million boobu dañ ñuy nax ba pare nga tegaat si machine lu mat 800000 man dinaa jënd si année bi lu mat 2 machine par année man kese léegi nga benn yoon nga ma ko defal si sama dund année bi léegi yokkal nga ma 800000 francs boobu ëpp ñetti yoon ëppul 1 million bi ëpp ko te kenn amul droit heure booy jënd ñu wàññi la 1 million bi kenn amul si droit bi benn yoon la leen koy defal si sa dund ñu defal la ko benn yoon boo xamante ni yow chaque instant yaa ngi jënd machine amul benn gaal goo xamante ni benn moteur di nga ko yem ci année bi parce que moteur yi boo ci dewee 2 ans mu dee bañ nañ ko ba ni ñuy liggéey baaxul lu ñuy indil moteur yi ñuy indil baaxul moo war a accident yi ngay dégg ak panne yu bëri yi ngay dégg nii mënuñu nax nit ñi nag bu fekkee dañuy nax nit ñi dañuy wax seen lu leen neex mais billaahi nit ñaa ngi yeewu te bu ay élection jotetee nit ñi mool yi bu ñu amee fulla di ñoo ngi créé ay groupe ina passé gi demee noonu dinañ am fulla acteurs yi taxaw parce que ñun soxla wuñ ko def suñu poste dara de suñu matériel yi yéen yor moom lañ yaakaar léegi nag li ci gën a garaawati mooy ñun ay xale lañ parce que man 43 ans rek laa am du ma mag waaw léegi imagineel tey jii ñun lu mu dee fekkoon nañ dara lu neex si géej gi dañ daan mbaali ba sonn mooy tax ñu toog mais du géej gu ñàkk jën mooy tax mu toog 1 mois bi li ci gaal di dem géej bëreetul laa jël Sénégal gi yëpp li si gaal di jug di dem géej xam nga maa lay tooñ ne la mool la ñu jabet ndaxte lan amatuñ yaakaar si géej gi di seet seen gaal yi ñoon fan lañ jëm beneen bi ci des ñii nga xam ni ñoo ngi saytu seen géej yëpp muy Mauritanie ñi ñu wër muy Guinée dafa am li ñuy bañ si seen géej mooy lan Gana am na lu ko yàqoon waaw mbaalu caas yee ko yàqoon daluñu si benn mool
mbaalum yoos jëni sew dëkk bu ñuy rey jëni xale yu ndaw yi nu fa mag di màggee waaye léegi ñun moo la ñooy def loolu te ñun ñoo ko war a njëkk a bañ avant ñi ñu koy tere mais léegi ñoo ngi yàq suñu géej bëgg a yàq géeju jàmbur ñun dëkk nag ñoo xam ne Guinée Bissau la nekkoon mais dañ leen dàq Guinée bi ñëwee fi ay filaate ne dañ takk bàyyi mbaal yi ñu daan yor ñooñu niñ def di sàmm seen géej ñun mënuñu ko waxuñu dara nag mais tamit 1 million yi ñu doon jël di ko def ci moteur yi tey buñ ko jëloon suspensionné borom mbaalu ser ñu dem defi pes bu baax sax mooy gën xaalis boobu nañ ko jël dimbalee ko ñooñu ñi leen nag lii avenir ëllëg man de tiital naa sama doom ëllëg waxuma laa sama sët lan la fiy fekk lan la fiy fekk daluñu si kenn mais dañoo wax ni buñ teree dara ni lii baaxul balaa ñuy ñëw di la fukkati sa loxo nga xam ne lii pour ëllëg la ñu suñu bàyyi am na lu ñu fi bàyyi mais ñu la leen fi bàyyi suñu doom